baara gëmmal dóor ak gëmmal wax benn wóoru ci soo xippee mën nga gis askan wi tontu la loo xam ni doo ko fàtte ba ilaa yawmi diin bi ma jëlee kàddu Cheikh Yérim Seck yi dëppale ko ak kàddu Cheikh Bara Ndiaye yi damay laaj ba xam justice am na ci réew mi wala dafa tëddeewul njaaxaanaay kàddu Cheikh Bara Ndiaye yi ko yóbbu kaso ndax kàddu Cheikh Yérim Seck yi waruñu ko tër rendi ko 90% des sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund man loolu laa gëm. ndax kàddu yu mel nii nit war na ko wax cim réew ñi di la seetaan maanaam ñu rey genn wàllu askan wi yëpp waaw parce que noonu laa ko mën a waxee bu fekkee ni mu ko waxee noonu la mu koy jëfee genn wàllu sénégalais yëpp dañ leen a war a rey dafa am ñaari fan yoo xam ne xam-xam dafa doon jooy benn fan bi ñu laaj ko mu ne den ma woowee jëmm joo xam ni doonuma ko ci ñaareelu fan bi ñu laaj ko mu ne dinañ may seet ci dënn boo xam ni nekkuma fa làmmiñu naa fekk du ma tudd te dinañ ma seet ci dënnam dina ma mbubboo waaye du ma muuroo lan mooy problème mu Wally Seck ak drapeau bii nga xam ne mooy LGBT borom ñaari tur yi mënoon naa ci maandu comme sa dund la waaye yàlla dina wàcce mbugalam ci bàkkaaru benn nit mu mbugal ci askanu lëmb te loolu borom xam-xam yi sax xam na loolu ma la wax ci biir nit ñi dafa am man am yow am ñun dafa mel ni man tuuti laa ci sama jëmm xam naa ni man benn partie la ci sama jëmm kon ñun dafa am ci man wàll yow nga am ci man wàll maanaam ñi la bëgg dañu am ci yow wàll ñi la bañ am ci yow wàll ñi la bañ ban wàll lan am ci yow mooy li ni xool ci yow fexeel ba bu ñu ko gis ci yow ñi la bëgg ban wàll lan am ci yow mooy li ni séntu ci yow nanu ko gis ñoom ñiy xeex ak di sonn di coowoo ci mbedd mi ndax yow bu leen mës a décevoir maanaam bu leen mës a def loo xam ne si nii ñi la bañ dañuy am ci seen kaw dëgg bëgg dafa metti ndax yenn saa yi dafay sànq dëgg mais yàlla ñu yàlla sànq sutura comme ni nga xam ne noonu la sutura wu ko caasoo xawee ko ci kanamu àdduna bi yëpp jaari ci ay audio bi ma njëkkee dégg audio yi gëwuma ko woon dama foogoon ni montage la parce que baat bi tamit joxuma ko woon ak tamit dama foogoon ni li mu doon seede ci Ousmane Sonko moo tax maanaam ñuy ñaawal deram noonu duma di ko gun ci cadre sutura mais damay laaj lu tax benn sénégalais li ko dal du jàngal beneen sénégalais bi ay leçon maanaam ay lomotif dafa doon génn ñi di ko gis ay lomotif continuer di génn ay audio dafa doon génn ñi di ko gis ay audio continuer di génn lan moo tax lii dal benn sénégalais beneen sénégalais bi du ci jël ay leçons ak tamit kii vilipender say audio wala say vidéo di woote ne sa xarit la sa doomu ndey la wala sa leneen la ban intention la am bës wala daf la bëgg a yàqal sa àdduna foo dégg betta nga ma nag gis nga fa loo xam si ni foogoo woon ko fa maanaam joxe woon nga fa yaakaar bu mat yaakaar boobu mujjee tas Kouthia nag yàgg na bégal sénégalais yi mat nag ciru yàlla la képp koo lañ bët ci moom di nga gis ci moom ay ayib di nga gis ci moom ay sikk di la wax nga abonné wu ci sama compte YouTube bi ndaxte sama compte TikTok doonu ko tàmbalee saboté ba amatuma yëg-yëgu def fa vidéo